asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi tonton Mandiaye mi nga xam ne moo waral suñu teewaay fii di ko teg si loxoom mu tasaareel ñu ko ci chef de quartier bi ci population bu Falox yëpp ak aussi jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom nekk si ginnaawam maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci accueil bi nga xamante ni moom ngeen ñu réserver may ñaan rek comme dañoo nekkoon ci fête des mères depuis démb ak tey occasion la tey ñu delluwaat njukkal suñu yaay suñu mag yi ak suñu yumpaañ ci li nga xamante ni moom mooy célébration fête des mères ma bëggoon à cette occasion ñu tàccu leen bu baax a baax a baax di nuyu monsieur le coordinateur Papa Loum ci vraiment taxawaayam bu mu taxawee Pastef Malicounda ndax sànq yéen a ngi tudd ne man conseil municipal la waaye li tax ma doon conseil municipal moom mii ci ñi ko liggéey bokk na si ndax depuis Pastef Malicounda soso maa ngi mooma ci nekkoon ak ñeneen di ci tës tësi moom tamit lépp loo xamante ni laajoon na ko à l'époque da ko si dugal muy alalam ak oto yoo xamante ni sax oto boppam la woon waaye daf ko doon jël mettre ko à la disposition de Pastef Malicounda ba tax na saa ñu pare woon campagne sax daanaka ci garage yi la doon fanaan fa la doon yenn ndax otoom day panne kon kooku bi ñuy wax don de soi pour la patrie damay jàpp ne prototype la ci kenn mënu ko see génn kon Papa Loum ñu ngi lay rendre hommage di la jaajëfal ci taxawaay bi nga xamante ni taxawee nga ko ci Pastef Malicounda ba li nekkoon suñu rêve nekkoon suñu projet yàlla dimbale ñu koy réaliser pas à pas waaye tamit yemu ci parce que moom la ñu dénk responsable des opérations électorales ci département de Mbour yëpp depuis Pastef soso ba léegi moom moo ci nekk moo tax résultat yi ñu am ci Mbour wala élection yi nga xamante ni dañ koy organiser ci biir département de Mbour Pastef bokk ci nga xamante ni dafa am dans toutes les communes moom mii nii mooy coordonné lépp ba lépp jaar yoon ba bu ñu paree PV yi remonté au niveau national loolu liggéeyam la ak équipe bi mooy àndal kon kii nii bu ñuy wax si moom xëy na du ñu pare waaye nag comme dañuy ànd si politique yàlla dogal ànd bu yàgg na yàlla dogal tamit ñu toll fii tey ba projet bi nekk di marché ñuy réaliser pas à pas suñu projet dañuy baax rek ñun ñu rappeler ku ci nekk suñun taxaw yi nga tànk yi nga taxawee ba tey ñu mën a am résultat bi tey kon Papa Loum ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la encourager ci yoon bi nga xamante ni moom nga teg Pastef waaye tamit ci ëllëg lii ñëw tamit nga continuer taxawaay boobu noonu ba ñuy gën di am des victoires éclatantes dans le département de Mbour mais aussi dans la commune de Malicounda bi ma ci jógee nag damay aussi nuyu délégation bi ma àndal parce que li tax ma guddee mooy dafa am programme yi ñu jaaroon nga xam ne dimanche bi tey daanaka 4 programmes lañ engagé ndo ndax mënoo gantu kenn rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Falox yéenay waa Malicounda délégation bi bu ma limee jum waaye bi ñuy door a agsi sànq présenté naa ñëpp délégation boobu maa ngi ci jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko composé di leen baalu àq ci seen déplacement kon bu ma fa jógee damay ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy suñu taxawaay tey ndax sànq Papa Loum dugal na ko ci njëlbeenu kàddum maanaam lan moo war a doon suñu taxawaay ñun en tant que ay patriotes yoo xamante ne dafa am lu ñu ji askan wi ba ñu wóolu ñu jox ñu réew mi di xaar si ñun lu bari nag parce que ku la jox réew moom daanaka lu muy xaar si yow bari na parce que yow yaa mën a saafara lu bëree bëri ci loolu nag laay woowee suñu yaay suñu papa yi ak jeunes yi di dalal seen xel parce que projet bi ñu leen di wax depuis des années
du projet wu këyitu nen de du projet wu waxu nen tamit lu ñu gëm la ñun loo xamante ni jaral nañu lu nekk di ci xeex guddeeg bëccëg ba ñii ñu rey leen ñii ñu gaañ leen ñii ñu tëj leen ñii ñu sàkkal leen pexe ñii ñu ñàkk seen liggéey ba yàlla may ñu tey ndam kon projet boobu noonu li tax mu jaraloon ñu lool du ay caaxaan kon du ñu ñëw fii xeex ko ba yegg si fii di koy caaxaane wala ñu bugg koo bàyyi nekk si leneen ci projet boobu noonu nag daanaka ci ñaari weer lañ nekk ba ñu faloo ba léegi waaye ñun duñu ay workat duñu wax muy dañ lañ leen ca dig muy góor jigéen mag ak ndaw muy ci wàllu emploi muy ci wàllu xëyu ndaw ñi mooy emploi muy ci wàllu dund bu wàññeeku muy ci wàllu napp bi muy ci wàllu càmm bi muy ci wàllu taxawaayu jigéen ñi loolu incha allahu rabbi dara du si teggeeku comme ñun dafa baaxoowul ñuy politique di waxtaan ak nit ñi di leen dig moo tax bëgguñoo dig fii kenn ci àpp bëgguñoo dig kenn ci peut-être dimension bi nga xamante ni noonu lañ fas yéenee dimbale askan moo tax dañ leen di waxaat rek di feddali suñu kàddu ne incha allahu rabbi engagement ya Diomaye jëloon président Diomaye engagement yi président Ousmane Sonko jëloon muy le premier ministre bu soobee yàlla incha allahu rabbi engagement yooyu dinañ ko continuer bu yéen ñi dëkk falo muy jigéen ñi muy góor ñi muy mag ñi ñëpp incha allahu rabbi di ngeen ci gis seen bopp. Xelcom nag comme ni ngeen ko xamee ñun ñëpp ci commune de Malicounda la bokk commune de Malicounda nag yàlla dogal na nekkul ci suñuy loxo ndaxte ci ay élection lañ jóge yoo xam ne métti woon na trop waaye alhamdulilah yàlla dimbale nañu ba ñu am fa ay conseils municipaux yi ñuy saytul naka lañ koy yore moo tax dama leen di fàttali rek am na lu bëri loo xam ne bëri na ci seen njàmbat waaye du compétence su état bi dafa décentraliser joxe ay prérogatives yu bëri ci li ñuy wax décentralisation boobu na nag liñ fi lum lu bëri ci ndox électricité assainissement voirie loolu yëpp dafay teggu ci ndoddu commune bi commune boobu noonu nag ginnaaw nekk suñu loxo ñun en tant que ay conseil municipal lañ ca war a def dox ko ci dinañ ko continuer di ko def di ko waxe ba yàlla may ñu ci ndam comme yàlla dogal na ñu ngi ci yoon boo xam ne incha allahu rabbi ak le président Diomaye ci politique de décentralisation bi nga xam ne bëgg na koo amal loolu bu ñëwee rek jàpp naa ne seen njàmbat yooyu lépp dina jeex parce que le développement bu ñu bëgg en tout cas tabax pour Sénégal dinañ ci ànd ak toutes les collectivités territoriales yi nga xamante ni ñoom ñoo sekk département yu Sénégal kon moo tax ci projet bi lu bëree bëri loo xamante ni wàllum développement local la wàllum xëyu ndaw yi la wàllum xëyu jigéen ñi la wàllum financement jigéen ñi la waaye wàllum assainissement la ak lépp loo xamante ni industrialisation la loolu projet bi mënu koo tabax fudul communes yi te communes yooyu noonu nag ci la Falox bokk ci la Xelcom bokk muy commune de Malicounda kon incha allahu rabbi la ñu mën rek mooy dinañ dem waxtaan ak kilifa yi lépp la ngeen manqué la fii ñun dinañ ko xeex dinañ ko jooy dinañ ko xëcc ngir Xelcom Falox mën see jot comme li ma wax sànq rek mënaguñoo diggee mënaguñoo wax lu ñu mënul moo tax ñu bëgg rek bu ñuy waxtaan ak yéen mu doon lu leer loo xamante ne bu subaa bu ñu dajee duñu rus wala duñu sëgg moo tax dañuy door a daje am waxtaan bu mel nii waaye nag comme dëgg nañ leen ci weer yi di ñëw dinañ continuer waxtaan boobu noonu ba lépp loo xamante ne ay orientation politique de développement local la ñun ñu mën koo xëcc ñëw waxtaan ci ak yéen képp ku ci war a jot nga jot si képp ku ci war a am nga am ci waaye tamit lépp loo xamante ni dëkk bee ko war a jëriñoo dëkk bi jëriñoo ko loolu incha allahu rabbi dinañ ci dox suñu kéemtulaay kattan
li ma bëgg a tëjee nag mooy dafa am li nga xamante ne moom moo xew loolu nag mooy li ñu yenn journalistes yi bëgg a gëmloo grand Souleymane maa ngi jégalu waxaluma la xam naa journaliste bu intègre nga taxaw may wax waaye ba ñu faloo ba léegi ba ñu jëlee nguur gi ba léegi dañuy gis journalistes yi di manipuler opinion bi ni ñu leen di manipuler nag mooy dañ leen di naan nguur gi moo leen waxoon ne dinañ wàññi ceeb bu ñu yéegee ceeb wàññeekoogul dinañ wàññi lii bu ñu yéegee lii wàññeekoogul buñ ci paree ne ñoo waxoon dinañ def réforme yi defaguñ ko loo xamante ni jàpp naa ne nguur bu sérieux bu ko bëggee en tout cas andi ci ay coppi dafa am ay voies normales yoo xam ne foofu la woon a mën a jaar loo xamante ne mën na jël ay weer mën na tamit jël ay at donc loolu tax pour ñu tabax Sénégal bu ñu bëgg il faudra tamit ñuy waxante dëgg di wax population yi lu mën a nekk te ñun Pastef ci logique boobu lañ nekk bëgguñ leen gëmloo lenn loo xam ne mënut a nekk moo tax ci presse boobu noonu ñenn si ñoom ñu ngi gëmloo population bi naan leen nguur gi kat lam leen waxoon mënu ko wala lam leen digoon mënu ko waaye demewul noonu de dafa fekk ne ñun ba ñuy jël réew mi ci at yi nga xamante ni lañ weesu ña fi nekkoon dañ fay yàq lu bëree bëri loo xam ne pour nga defar ko nekkul ne da ngay ñëw xëy suba mu sotti waaye nag foog mu am ay coppite foog mu am ay réforme yoo xam ne ndànk-ndànk lañ koy mën a topp ba coppite yi ñu bëgg mu am bu boobaa ceeb wàññeeku bu boobaa diwlin wàññeeku bu boobaa dund wàññeeku bu boobaa ndox am bu boobaa yéen ku ci nekk si yéen boo bëggee jënd saaku ceeb du doon jafe-jafe si yow boo bëggee jënd diwlin du am jafe-jafe si yow boo bëggee yóbbu sa doom école du am jafe-jafe si yow loolu la ñuy naan pouvoir d'achat boobu noonu nag dinañ liggéey góorgóorlu ba lépp loo xamante ni population bi daf koy soxla bu lambee ci poosam mu mën koo daj mën koo jënd donc loolu bokk na ci politique yi nga xam ne état président Bassirou Diomaye ak président ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko dëgmal nañ ko te incha allahu rabbi dañ leen ci woo ngeen muñal ñu accompagner état bi ci lépp loo xamante ni politique de développement local la ñu mën leen ci accompagner ñoom tamit li leen war ci au niveau national ñu def ko bu ko defee incha allahu rabbi ñun ñëpp ñooy ànd soppi Malicounda soppi département de Mbour waaye tamit soppi Sénégal loolu moo nekkoon li nga xam ne bu ma fàttewul rek bëggoon naa koo ramasser di wax rek ne Thiané ki doon jël kaddu sànq mu ngi représenté jeunes yi wax na kaddu yi am solo mooy dafa ne lu ñu am baax na xeebuñu dara te xeebuñu dara boobu noonu nag dafa mat a bàyyi xel parce que xeebuñu dara mooy man lépp loo xamante ni sama compétence la wala sama xam-xam may na ma ko mën naa koo liggéey lu ma état jox mën naa koo liggéey waruma bureau bu ñu climatiser waruma bërëb boo xamante ni da ngay toog liggéey bi yomb trop ngay xëy di fayeeku salaire waruma tamit loo xamante ni dafay yomb ci man waaye tamit bu ñuy wër xëy bëgg a dimbale suñu bopp nañuy topp loo xamante ni jàpp nañ ne moom méngoog li nga xamante ni moom mooy suñu doole ak suñu xam-xam buñ ko defee dañuy mën a dimbale ku nekk mu am xëy waaye liñ doon gis dañ ko war a bannir mooy nekk ndaw formé ba pare wala am sa métier ngay taamu li ngay liggéey loolu bu amee rek dafay doon ay gàllankoor ci état bi pour mu mën a dimbale xëyu ndaw yi kon li mu wax noonu dama koy dëggal te mu am solo lool te ma koy bàyyeeloo xel ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñun ñoom ñoo nekk feneen ak feneen ñu xam ne pour ñu développer Sénégal képp koo xamante ni am nga métier bu ko xeeb loo ci war a def ko ci état accompagner la si nga gis si résultat muy ñi nga xamante ñoo nekk dans l'entrepreneuriat muy tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay étudiants di jàng nañ orienté wu ci filière yi nga xamante ni buñ ca paree rek dinañ leen mën a en tout cas recruter ñu mën a liggéey dimbale seen waajur parce que xale yi buñ leen dimbalee rek waajur yi noppalu kon moo tax développement boobu noonu nekk na lu ñor président Bassirou Diomaye nekk na lu ñor en tout cas ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko mais nekk na tamit lu ñu ñor ñun ñi ñëpp ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fi teewal kon bu soobee yàlla lépp loo xamante ne ay orientation la pour politique d'emploi des jeunes ñun dinañ ko xëcc ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay ndaw tamit ñu mën see gis seen bopp donc lu jëm tamit ci wàllu financement des femmes
état teg na ay jéego yoo xamante ni jàpp nañ ne buñ ko tegee jigéen ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nekk di transformer ñoom ñoo nekk dans l'entrepreneuriat dinañ leen mën a encadrer bu dimbale leen ku ci nekk si ñoom mu am financement boo xam ne duñ la ko jox bàyyi la noonu de waaye dinañ la encadrer boobu fi nga koy dugal mu julal la njëriñ ba bu subaa tamit boo gisul sax financement da ngay mën a demal sa bopp. kon loolu bokk na ci li nga xamante ni ci politiku en tout cas gouvernement bi nga xamante ni moom lañ nekk la. donc ci gàttal may tëjee rek ne seen yaakaar ci man foor na trop seen yaakaar si ñun foor na trop waaye dama leen di wax fii nii sama jëmm ji amul solo trop ci li nga xamante ni moom mooy projet bi. xëy na nag nit mooy gis moroomu nitam am ci moom yaakaar rek pour li nga xamante ni moom mooy développement dëkkam yàlla jaareel ko ci moom waaye dama leen di wax rek tey na ma taxawoon Malicounda démb ak barki démb taxawee ko ci biir département de Mbour taxawee ko ci biir Sénégal incha allahu rabi dara du ci soppeeku dara loo xamante ni moom mooy suñu taxawaay du ko soppeeku ci li nga xamante ni moom mooy suñu engagement politique. donc moo tax may dalal seen xel rek ne yaakaar bi ngeen am ci ñun bu soobee yàlla dinañ continuer di ko suuxat ba du tas benn yoon ci li nga xamante ni moom mooy fi ngeen ñu ko yaakaare muy ci wàllu politique. leneen li nga xamante ni nag moom mooy seen mëbët seen yaakaar tamit jëm ci wàllu commune de Malicounda ñun bu soobee yàlla incha allahu rabbi ñu ngi ci góorgóorlu lépp loo xamante ni tamit luy protéger projet bi la ba Malicounda mën cee gis boppam ñu ngi ci. mooy lan muy taxawee ñun ñu tànk yi nga xamante ni moom la ñu war a taxawee en tant que des responsables politiques locales ba loolu du nax saay ëllëg ba keroog ku war a wuutu commune bi du jàdd wala du def lenn loo xamante ni lu en tout cas wuuteeg projet Pastef bi la. moo tax may dalal seen xel ne leen bu soobee yàlla li ngeen ñu yaakaare muy la commune de Malicounda dinañ leen ci wax ci li nga xamante ni moom moo nar a doon suñu taxawaay. xëy na comme ni ko ñëpp wëri xëy na di xaare mënugul demee noonu mëbët léeg lañ am waaye parti bi mooy parti biy décider kan mooy doon suba candidat wu Malicounda fii ci li nga xamante ni moom mooy organisation politique bu Pastef. loolu monsieur Loum mu ngi fii du ma ci bàyyi max fen moo tax ci ñun ñu yare ci politique baaxoo ñu di dem fenn naan ñun ñooy candidat Pastef te alors que Pastef choisiragul kan mooy candidat. donc buñ ca yeggee bu soobee yàlla incha allahu rabbi suñu mëbët la dinañ ci waxtaan ak kilifay parti bi incha allahu rabbi ci li nga xamante ni moom mooy suñu bëgg-bëgg Malicounda ba bu ñu parti bi choisiré ñu ñëwaat fii nii kat nañu parti bi choisir nañu kon nañ pare liggéey Malicounda. donc foofu laay tëjee sama kàddu di gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaam jërë ngeen jëf.